bu ma jiitoo dama leen di geesu rek di leen geesu rek bu ma leen séenu taxaw nekk leen bu ma leen séenu it di taxaw nag leen rek bu ma seen gisuma leen mu dëpp daje yéen bu ma geesoo gisuma leen it dinaa dëpp daje ak yéen aduna jeena baneex ba jeena dëddu ko. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi ziar ñëpp te di jiital ci ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ci toppal Serigne Amdy Khady Fall di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu tamit tey dañoo àndoon ak Tapha Production ñëw fii ci Touba Tabangoy seet si waa Ngoon Soxna Jaara ci sant Serigne Saliou ànd ko Tapha Production ak suñu mag di baax di Serigne Cheikh Mbacke Seye di ko dalal na mu daal di kii ci kàddu gi. alhamdulilah sëñ Amar comme ni nga ko waxee rek fas yéene ànd ak yéen ni bés bi di demee ci suba ba ngoon fas yéene tamit ànd ak yéen wala leen di commission Ngoon Soxna Jaara di doxee ci 28 bii incha allahu rabbi. waaw bisimilah ko waxee woon rek fi mu ne nii ñu ngi nii ci waañ gi Ngoon Soxna Jaara rek dañuy dalal nag suñu yaay soxna Soodu. salaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di nuyu di leen ziare man soxna Soodu Mbooj maa yaayu Soxna Jaara yi ñuy def Ngoon Soxna Jaara tey ñu ciy sant sëñ Saliou ñu siy kontaan lool nag ndax wax dëgg yàlla xale yi koñ moom dañoo ñëw rek bëgg lu baax bëgg yàlla bëgg yonent bi bëgg Serigne Touba te tey bu leen neexoon ñu jaar ci beneen yoon te kon tamit ñun seeni waajur dañuy sonn waaye dañoo ñëw liñ bëgg ñu bëgg lañu ko ñu bëgg suñu sëriñ bii ci dëkk bi muy sëñ Cheikh Sarr mooy suñu yaay mooy suñu papa mooy suñu yëpp ñëpp ci moom lañ jóg ndax baaxam ak laabiram ak oyofam ñu koy ñaanal yàlla na ko fi yàlla saxal te yàggal ko fi ak ñaan sëñ Mountakha ak xalifa Baye Fall yi yëpp bisu tey bii nag moom lu tax ñu gën cee kontaan mooy suñu Serigne Saliou mi ñuy ñaan nga xam ne ñun ñëpp ko bëgg ndax Serigne Saliou moom ku soppeeku ren ba déwén daaw ñun ñëpp moo ñu soppi te xale yi mujjee judd gi fekke wuñ jamonoy sëñ Saliou comme ñun rek fekke wuñ jamono sëñ Fallou te dañuy bëgg sëñ Fallou bëgg sëñ Touba te fekke wuñ jamono xale yi mujj yi ñëpp dañoo bëgg sëñ Saliou te fekke wuñ sax sëñ Saliou gisuñu ko sax waaye ñëpp a ko bëgg ci seen xol ñun ñu seeni waajur yi gis sëñ Saliou man gis naa sëñ Saliou ñaanal nañ te ñun tamit tey lañ gën a bëgg sëñ Saliou ñuy ñaan yàlla fu mu mënti doon moo xam kañ la ak fan la yàlla nañu yàlla gisal ak sëñ Saliou loolu daal la ñuy ñaan liñ koy liggéeyal yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp muy suñu doom yu góor yi di suñu doom yi jigéen yi ak ñi ñëwagul ak ñëpp saalixaat yëpp ak ñu góor yi ñu ngi leen di ñaanal barki Cheikh Saliou. waaw kon suñu yaay Sodo kontaan nañ ko loolooy wàcc ànd ak madame Ndeye Awa bii di suñu soxna Awa Fallou bisimilah. di leen dalal daal ci ni ngeen jéem a neexal dañ koy jox suñu yaay soxna Ndeye Awa mu ci kàddu yi rek. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen di nuyu suñu doom yi di leen ziar bu baax a baax te di leen tatagal di leen sant comme ni ko soxna Soda waxee rek bu ngeen nekkoon ci leneen da ngeen ñuy jaaxal waaye ci lii ngeen judd te ci ngeen yaru ñëw maanaam fas yéene def nga cantuk sëñ Saliou gi nga xam ne mooy borom jamono mi waxoon ne jox leen ma ndaw yi ma def ci ñoom li nekkoon ci mag ñi loolu la sëñ Saliou waxoon moo tax ndaw wu judd bëgg sëñ Saliou xale yi ñëpp bëgg sëñ Saliou dégg suñu kon yàlla na yàggate sax yàlla neen yàlla saxal ci li ngeen ne di sant bu baax sëñ Cheikh Sarr ndax moo ñu accompagné comme ni ko Soda waxee rek mooy suñu ndey mooy suñu baay mooy suñu lépp ci diine lañ ko xam ci lislaam yàlla na leen yàlla defal jàmm mottali seenu ndaw ba fu ngeen bëgg ngeen àgg ko ci barke Serigne Saliou sant nañ waaw bisimilah loolu moo nekkoon waa ji gën nañ ci waañ kon nag dañuy dem xooli commission secrétaire général waaw ànd ak bisimilah jëwriñu secrétaire général Baye Serigne Xam Diop Baye Fall léegi nag moom la ñu dalal mu wax li lamboo daal di yëpp lépp moom moo ëmb commission yi ci daayira rek yëpp léegi moom la ñuy laaj mu wax ñu li lamboo daal di yëpp ci cant. asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax jiite suñu Cheikh Amadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom may ko gudd fan gu ànd ak wér ba bépp naal boo xam ne rek naanoon na ko maam ji baax suñu borom defal ko lu kaay njort ci barke Sëriñ Tuubaa naka noonu ñu ngi koy ñaanal suñu Amdy Khady di ko ñaanal suñu jëwriñ kilifa ci liggéey bi di Serigne Cheikh Sarr di ko ñaanal moom it suñu borom may ko gudd fan gu ànd ak wér ci barke Sëriñ Tuubaa xanaa di tontu rek ci laaj bi nga xam ni moom ngeen di laaj mu jëm ci rôle bi nga xam ne moom la yor ci daara ji muy secrétaire général nga xam ne mu ëmb lépp commission boo xam ne mooy dox ci daara ji daanaka lépp lu ñuy def duñ ko def te yëguñ ko lépp luy dox wala luy dugg ci daara wala luy génn ci daara ji
te yëguñ ko loolu du am muy suñ cër ñu di ci liggéey Sëriñ Tuubaa ñu ñaan ak Sëriñ Saliou def ñu ci tawfeex ñu am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa ndax suñu yëg ak suñu dal loolu lañ ciy sàkku ngërëmal Sëriñ Tuubaa di ko jaaree ci liggéeyu Sëriñ Saliou bi ak liggéey Soxna Jaara bi kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jox seen waaj waaw salaamaaleykum. jërëjëf sëñ Khadim comme léegi commission yi nekk ci daara ji nga wax ñu commission yi nekk ci daara ji benn par benn. commission yi nekk ci daara ji nag moom yaakaar naa ñeent la benn bi mooy culturel bi nga xam ne Sëriñ Talla Lo moo ko jiite beneen bi di collation nga xam ni suñ bada Cuun moo ko yore ak organisation nga xam ne suñu liggéey moo ko yor ak technologie bi nga xam ne mooy audiovisuel nga xam ne suñu Abdou Seye moom moo ko yor waaw loolu mooy commission yi nga xam ne moo nekk si daara ji te ñu war koo saytu nga xam ne lépp loo xam ne da ciy am rek tamit war a jàll ñoo koy jàllale ñu xool ba xam war nañ ko mën a def ak buñ ci noppee ñu jàllale ko ñu jéem ko jëfee xam naa daal loolu moo nekk commission yi nga xam ne ñoo nekk si daara ji waaw loolu dama ca laaj bi. macha allah suñu xam laaj bi am na solo lool di ñaan kay yàlla ak Cheikh Ibrahima Fall bismillah fii mooy commission collation comme niñ leen ko waxee woon dalal jëriñu soxna yi muy soxna Ndeye Mbodj bismillah soxna Ndeye Mbodj. bismillah nag maa Cheikh Ibrahima Fall si leen nuyu baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay xanaa doon di leen wan rek ne liggéey bi moom ni lay demee di jëm ci collation ñoom seen liggéey mooy saytu di jëm ci bisaab beeg kafe geeg maanaam ñoom seen fi ndawaan yi léegi bu ko defee rek ngeen yegg ci biir su ko defee ngeen gis liggéey bi ni mu demee ci biir incha allah. ak sa soxna la léegi li la bëggoon a laaj mooy waxtu bi commission bi nan lay demee comme heure bi yow loolu sëgg na préparation bi. waaw préparation bi moom ni muy demee mooy dañ koy xaaj ci ay def ko ay léegi groupe bi nga xam ne góor yàlla yi ñoom dañuy féetewoo café gi ak wos beeg ñoom seen léegi soxna yi nag ñooy daal di jublu ci bisaab bi ak yeneen jus yi parce que mën nañ ne góor yàlla yi ñooy gën a naan café gi soxna yi ñooy gën a kii ci bisaab bi loolu rek. bisimilah ak sa kii nag mooy Seydina Aline Gueye di jàmbaar di gaynde maam Cheikh baax a baax nag moom sama waay la si moom nag mooy jëwriñu organisation ngontu Soxna Jaara lii léegi nag moom la ñuy dalal ci ngoonte ne ni muy organisé wu loo fi gis mu organisé wu lu rek lépp moom la léegi nag moom la ñuy dalal mu wax ñu ni muy demee daal sëñ Ali bisimilah. ok salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi leen di wax te leen ziara te jiite ñëw beeg ziar bi Cheikh Mamadou Mountakha Al Bachir ko ñaanal sa borom yàggal ko fi am mboolem naal goo xamante ni am na ko yéene ngir liggéey ba Cheikh Khadim sa borom kattanal ko maam lu koy njot noonu itam lañ koy ñaanalee si am ni Khady Fall sa borom defal ko kem noonu di ziar bu baax mboolem koo xamante ne si mi ngi seetaan di ziar bu baax borom seen bi nga xamante ne si mooy Tafa Production ci liggéey bu am solo bi muy amal ci umma islam bi yëpp di ko ñaanal sama borom gën a yokk matériel yi ba lépp lu mu bëgg rek sama borom dimbali ko waaw kay xanaa comme ni ko sëñ Omar waxee rek nit ñi gën a xam ci gaynde maam Cheikh waaye ñu ngi tudd Seydina Ali nekk fii nii ci Kaolack Touba Taba Ngay di fi liggéeyal borom Touba ci benn daara bu ñàng kon Soxna Jaara di jël liggéey ba nga xamante ne si mooy organisation teg ko suñ loxo nga xamante ne si chaque année dañuy amal fii bisu suñ cant Sëñ Saaliw nga xamante ne si chaque 28 décembre dañ koy ànd ak waa Kaolack gi yëpp waaye dañ koy ànd ak waa Sénégal gi yëpp nga xamante ne si fu nekk la mbokki taalibe yi muy murit muy tijaan muy xaadir muy laayit di bàyyeekoo di ñëw nga xamante ne loolu nag dañ koy sante Sëñ Tuubaa képp nag comme ni mu ko waxee rek liggéey bi moom maanaam ñun lañ teg ca kanam muy naan organisation nga xamante ne si ku xam organisation da ngay xam maanaam liggéey bu yaatu la moo tax dañ ñu cee jël rek teg ñu ci bopp waaye duñ ko dara nga xamante ne ay ñoom suñu Modou gaay yooyu nañ cee àndal suñu Lamine nga xamante ne ñoom ñoo ñu yoral ci wàllum logistique bi wàllum matériel yi nga xamante ne si waa cuisine am nañ ñu fa nekkal muy ñoom Soxna Jaara ak ñoom ñooñu nga xamante ne waa collation am nañ ñu fa nekkal muy ñoom suñu baraak ñoom ñooñu xam naa dina ñëw ci kanam liggéey bi daal nii daal lay amee saa su nekk bés bu 28 di waaj jot dañ koy waaj maanaam indi li nga xamante ne si mooy base yi ak décoration bi maanaam ñu defare ko pour aju nga ba mu mucc ayib nga xamante ne si
bépp murit boo xamante ni invité nañ la boo ñëwee dinañ la teg dans les bonnes conditions nga xamante ni ci suba ba léegi mbokki taalibe yi ñu ngi ci maanaam bàyyiwuñ ñu ko ñu ngi leen ciy sant bu baax ndax bu leen neexoon tëdd seen kër yi maanaam ne ñu lañ ko dénk ñu bàyyi ñu ko waaye ñoom ñëpp ñu ngi fi suba ba léegi mën naa ne sax lu ci bari defuñ ko ñoom ñoo koy def dañuy toog rek maanaam jox defal li ñu koy def kon ñu ngi leen ciy sant bu baax kon nag ñi ngi woow képp koo xamante si ñu ngi gis suñ kàddu bis bi daal nii lay demee 15 heures incha allah rabbi Sam Fall gi day tàmbale ci kàttanu yàlla buñ dawalee ba 16h30 kuréel yi commencé ñu daal jëm nag incha allah rabbi fajar ba fa suñ tuwaa yemale loolu daal mooy bis bi kon nag maanaam loolu daal mooy li nga xamante ni moom lañ fi amal daal ci wàllum organisation bi nga xamante ne si base yi ñëw na décoration bi ñëw na waaw ñu ngi woo daal sama mbokk maanaam cekkee nekk yooyu nañ ñëw ci añi maanaam laax xëy nañ fi seet wàcce fi kaabin maanaam amal fi ay laax yi am solo sax maanaam ñu séddale ko ba laax yi instant yi sax ni may waxee mi ngi daw gan yi ñi ngi ñëw ñu ngi leen di séddale servir la kon tamit suñu mbokki cekkee ne xam naa ñoom itam ñu ngi leen di woo maanaam ci añ yi waaw xam naa ne buñ ñu bàyyi añ yi tamit ci kanam incha allah rabi dana génn nga xamante ne si bisub benn lañ woote waaw bisub cant nga xam Cheikh Salim Mbacke mi ñuy defal cant gi moo doon wax Cheikh Béthio naan ab cant de bu demul bay nduróog ak puukare maanaam nduróog ak cant moo tax fa dañoo fas yéene cant ba ñëpp xam ne cant waaye lenn rek lañ ciy dàkkuñ ci maanaam dara bu du Serigne Salim Mbacke maanaam am jërëjëf Serigne Salim maanaam liggéey ba pare Serigne Salim Mbacke ne yéen waa Ngontu Soxna Jaara kat jërë ngeen jëf maanaam ñun loolu rek moo waral même buñ demee ba sonn sax ba mënatuñ dañuy def képp laa kattan ngir jéem a am maanaam jërëjëf jooju noonu kon ñi ngi ñaan ñun ñëpp Serigne Salim Mbacke defal ñu ko maanaam ñu am ngërëmam incha allah rabbi buñ demee tamit ba ngoon gi dañ fi génne maanaam ay caagiri waaw maanaam incha allah rabbi ci kàttan yàlla ñu dem ba timis gi ñu génne ñoom beñeek ñoom neem ak ñoom fataay ñoom ñooñu ñu dem ba reer yi tamit reer yi moom surprise la gars yi neen boo kenn waxe waaw kon loolu lañ koy xamee bisu benn lañ woote nga xam ne Serigne Salim Serigne Touba mën nañ ne ba muy woote cant leen la waxoon maanaam ñëw leen cantalee suñu borom lépp lu waaye def ca màggal ga maanaam yiw la waaye Serigne Touba la fa digle mooy maanaam benn ci ba li ko daree ci ginaar ba ca gileem kon mën naa ne maanaam màggal Touba lay yitte ja da ci ëpp mooy benn loolu lañ bëgg a royee Serigne Touba maanaam ñëw indi ko fii nag nga xam ne bis bi tamit ñu am solo yëpp benn daal maanaam lañ ci woote ak mooy benn nag ci wàllum biir ak benn ci ruu ku fi ñëw dinañ la benn maam ci biir ba nga xam ne benn nañ la soo paree nga maam nga génn ñu xam ne kat ñun benn nañ la ci ruu benn ci ruu nag mooy jàng nañ fi alxuraan ci suba ci incha allah rabbi ci kanam tuuti jàngum xasida gi dana tàmbale waa Kidral xam naa dinañ ñëw ci kanam fas yéene maanaam ñoom itam fas yéene di wéyale jukki maanaam ba fajar incha allah rabbi jukki moom du dakk ba fajar ci kàttan yàlla ndax benn ruu la kon loolu mooy li nga xamante ne mooy ëmb organisation bi ñu ngi tuub baax nag tey ñaanal bu baax borom seen bi nga xam ne mooy Tapha Production sans borom comme ni ma ko waxee gën kaa kattanal gën a yokk matériel yi ba lépp loo xamante ne si bëgg na ko ci liggéey borom Tapha bii sans borom dimbale ko ba mu am na ay matériel ba déwén heure bi fii teew muy gaari fi ay oto incha allah rabi ci kattanu yàlla noonu itam lañ koy ziare suñu présentateur bi nga xam ne mooy suñu wat moom itam liggéey bi am na solo lool nekk ci Tapha Production kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ñu ngi tuub baax nag jaagin jërëjëf Serigne Ali wax ji am na solo rafet na yàlla na yàlla kàttanam ci liggéey bii ñu la dégg am yaakaar si yàlla na bu yàlla tas yaakaar barke Cheikh Ibrahima Fall di ngay wër ci liggéeyal maam Cheikh Fall yàlla na la ko yàlla defal barke Cheikh Ibrahima comme bu ko defee dañuy ànd ak suñu seen Tapha Production seeti commission finance incha allah kon Serigne Ali nga ci kanam يا ربنا يا ذا الأراضي والسماء صل دواما مع تسليم سماء على الذي قدمت معظما سيدنا محمد من عظما وآله وصحبه أوجي يا من له في سرمد توجي كل عدو لسوى جنابي يا من له عمدي ذا إذنابي انشر علي البركات دود ولسواي كف كل ما يضر يا تعرفا قل يا قبل نادما يا من كفاني بالنبي خادما كما جادي وبيوع الماء bu ma jiitoo dama leen di jeex rek di leen geesu rek
bu ma leen séenu taxaw nekk leen. bu ma leen séenu si di taxaw nag leen rek. bu ma seen gisuma leen mu dëpp daje yéen. bu ma geesoo gisuma leen it dinaa dëpp daje ak yéen. aduna jeena baneex ba jeena dëddu ko